maanaam gis nañ la benn leader fii xew la na fi nga dem yor microcentral am Ibra xaw naa nu waxante nag dëgg nga yor microcentral am wala nga jël ca jataay ba ak kaddu goo xamante ni ñëpp xam nañ ni kii wax ni Ibrahima Mbaye la. ah bon d'accord donc am na benn leader politique boo xam ne xew la na ma dem fa yore microcentral c'est dangereux c'est-à-dire xombul nañu tey man du ma yore microcentral politicien mais man dama am benn lu ma nit ñi di xoole dafa am cër boo xam ne dan ma ko jox ginnaaw raay man la ma yóbbu woon foofu ñuy wax mooy cadre unitaire ñoom ñuy def seen assemblée générale muy gox yu bees mu fekk ma fa. Ibrahima defal ndànk defal ndànk xam nga boo nee gox yu bees rek c'est-à-dire maanaam dugg nga ci cadre politique man xam nga lu ma doon nangu ci yow nga wax ma ko maanaam cadre unitaire moo woote woon ma dem fa yam ja. xam nga boo yemee foofu tam aussi du mën a leer sa bopp ndax xam nga njuumte bi jëkk am mooy ma yore microcentral loolu na ko ñu koy wax nañ ko tuub ay kàcc la yoruma microcentral fa la ma fekk kër Ablaye Tine muy seen jour assemblée générale man yàlla nattoo nañu sama génération ak ñi nga xam ne maa leen mag mbooloo muñ fa fekk bu ñu ñëwee dañ may wax naa leen ñaanal ma ñaanal leen jël bi ma leen ñaanalee ba pare avant may ñaan laa wax li may wax sàkku ci ñoom bu fekkee ne xombol moo leen tax a jóg nañu gën a góor waa gox yu bees. non waaw booba sax xam nga non booba non ñoom ñi doon wax ñi ma ñaanloo ma ñaan ba pare xam nga xombol booba wax duggaguñ sax ci ay élection ñoom seen assemblée générale lañu c'est-à-dire man nga na ma nax par exemple nax bi mooy léeg-léeg ma ñëw ci benn mbooloo gars yi sax dañ may teg seen yooyu ñu def quoi seen affaire Facebook yooyu dañ may génne quoi duñ ma génne sax yu yem yi ngan du photo la ñuy génne quoi dama lay wax rek sama rakk bi nekk France dama may woo ma ne ko mais man mu ne ma mais dafa mel ni yow foofu nga far ma ne ko non far teel na xam nga parce que man ñor naa ñor goo xam ne nit mën naa bañ a xam fi may far quoi c'est-à-dire fi mu ne nii même yow moment boobu fekkoon da nga nekk leader soo ma invité damay ñëw man xombal moo ma ñor leneen ñoruma bu may politique aussi du ma ko def parce que damaa gëm ne politique lu noble la